mbokk yi wallahi kenn ku nekk ci ñun war na toog xalaat ñaata nga xamoon ci ay nit, ci ay xarit, ci ay àndandoo, ci ay mbokk ñoo xam ne doon ngeen toog di lekkandoo, di tukkendoo, di foo di rey. tey anañu ñu ngi ci suuf ak seeni jëf. lan lañ fa yóbbaale? seen jëf. ana kër yu bari, ana alal yi, ana mbokk yi, ana xarit yi, ana doom yi, subhanallah, ana àdduna. bàyyi nañ lépp ci ginnaaw. àdduna bi dafa gàtt. yal na yàlla yërëm ñu, xiir ñu ci alquran ak sunna yonent Muhammad alayhi salaatu wassalaam. ñaata ci ay xarit nga xamoon, tey anañu? naka lañ fa nekkee? lan lañ fa fekk? ñu nit léegi ñu dem. yal na yàlla yërëm ñu. allahumma ighfir lana. yal na yàlla yërëm ñu.